dalen ak jamm saga muy phénomène bu xew Sénégal ay danger mom lañ leen indil tay kuko wéddi na nga laaj ben dëkk bu nekk ci Afrique bu ñuy woyé Rwanda en 1994 baatu saga ci radio ben kaddu nit mo ray presque 1 million ci xétum Tutsi fele ci Kigali ak région yi ko wër à cause de ben baat presque 1 million personnes ñak nañ ci sen bakkan mom mo nekkon génocide Rwanda ba majorité Hutu ba kenn ci ñom rek mo yëkëti won kaddu ci radio né nañu ray Tutsi minorité bi fa nek ndax ñom ñëpp cancer lañu ci société bi lepp rek à cause de l'émotion ak yëkëti kaddu ak xol mais pas ak xel danger yi nak tay presque mom mo xew Sénégal ay nit di yëkëti kaddu di saga histoire Sénégal di saga seni propre mam pour créer problème yëkëti tension yëkëti fitna dafa am ben phénomène bu tuddu problème réaction solution ay gouvernement dañu daan yoni ay agent de provocateur ak agent de provocatrice ñu créer tension créer problème ci ben société population ba réagir gouvernement ba indi solution xewon na fi ci ay jamono ben way saga fi ñu jëlé ko Amérique indi ko ba Sénégal mu don un autre agent de provocateur les dangers mëna indi génocide mëna indi guerre ethnique waye heureusement que Sénégal suñu réew tukulor ba xaméwul wolof ba xaméwul tukulor ba sérer ba xaméwul tukulor ba xaméwul sérer ba bambara bek mandinké bi ñom ñepp bokku dëkk ci ben koñ lolu moy la beauté du pays Sénégal musul am ay guerre ethnique ba ay millions de personnes di ci ñak seen bakkan donc gestu len ci Rwanda ak li len dalon en 1994 ñu moytu kaddu yu gañ suñu ay dekkando one love un peuple un but une foi salam alaykoum adina dama def vidéo bi pour tontu xalim jigen bi nga xamni mo saga ni ci bax li nga xamni ñoy suñu référence ci l'islam ak adina duma soré nak bala may soré ci vidéo bi dama kay xamal ni ba mu def vidéo bi elle n'a consulté que ses préjugés et ses fantaisies té mu xamni réewul ni ko nit ñi naan dafa réew réewul dé musul réew parce que réew ñetti raala reuy reer ak rek loloy tax nit réew té lolou yépp mom defuko nenañ da nga dofo xam nga lan nga def dama bëgg consulter vidéo yi ak ñi la sétan ñu xol ñaata yoon nga prononcer deret ak ray yow da nga jëfur té xam nga la mëlo jëfur lo li nga jog am intention salir ak saga peul ak salir seen yu yi nga tudd ci biir vidéo bi mais dama lay xamal ni la race peul est la seule race qui se suicidait pendant l'esclavage xam nga lutax parce que bugul ko ko note te kenn du ko note te fédéral dafa ñeu confirmer ko parce que autant colonial bu mu ñëwé bëgg jël ku né mu def la lu ko neex peuli ñoo bañoon lan la def bind lettre ni nañu jaxasi peuli ak ñeneen ñi comme ça kenn ci ñom du am nguur à part au Cameroun parce que bañoon allemand yi jël ko te dama lay wax dara touti nga pour xass nit yu bax yi ak peul tu es loin d'être un modèle lol il faut nga xam ko tu es loin d'être amour parce que amour ni du bien de naissance ni de la joie dans ton cœur wow. Mais l'homme est le produit de son milieu ni nga mëna mel ak ñi nga xamni ñoo la ngëpp may wax ak nak sama mbokk peuli il faut pas mon monde ande afrique à la fois ko yi ci tahit o len gaz na la yalt pétrole na la yalt tu bu koppé même bat hundi fof pour onen fof kaben hakuni men comme ça be nga mbaawu arde hono na ba no Côte d'Ivoire be badi lay de lu ko de ko baawu arde be kefta fof be joko kono njit mi wite mon ko hande enen baawi changer
la donne histoire hande enen change dum comment enen ko yemen ngon ten yimbe habere wotere kala ko mbadden mbadden dum kala ko kalaten kalden dum so gote mon wiyama ko fotani wiyete enen fof kabben gude men hatid ndaro den kabeden so neddo wiyama njoftono den dum so neddo toñam ndaro den mbien pourquoi eno toñi exemple nani George Floyd na may États-Unis ala fo aduna mo yaltani hali hen sen njagondiri en pamondiri tan eden bay wadde ko buri dum don donc ko kunu mo Mauritanie mo Cheikh Oumar mo Tierno Bachir Tall on jaram ndax ñoom dañu wara melni xet wo xamne xamuñu dara xet wo xamne bo len sané xet ñu sané la xet dedet metti na mais duñ def nonu dedet duñ la saga wallahi man de ku melni man dula saga dula xass dama lay ñaanal yalla yalla jubanti la tek la ci yoonu njub ndax ben waye ngi ni eppone la daraja eppone la sañ sañ eppone la mën mën eppone la alal don dundando ak kuñuy wax Zainal Abidine muy seut ci yonti yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñun ñep d'accord nañ dreet yonti yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo gëna force suñu dreet yi kon nak koku nonu dem na marché di jëndi am ko ko fa fekk diko xass diko saga and ak ay nit mun ko lutax nga may saga mun ko c'est parce que dama la bañ bañ say mam bañ say mamati mamat wala la Zainal Abidine def mbok yi Zainal Abidine dafa jël panier bi mu yoron mu ngi am ay pomme ak ay orange mu jël pomme ak orange yi mu ne waji am xam nga nit su la wowe ci fitna nga wo ko ci ndiek day rus donte ne meun na baña xex ak yow mais day rus way waji dafa fil pomme yi dem mais bimu demé xelam yedd ko ne ko lutax yow ngay saga ki mu lay jox ay pomme lolou nak jaaxal ko mu ñew feug keur Zainal Abidine ñi nek ak Zainal Abidine ne ko yow waro fe ñew waro fe dug yow dañ la sax wara ray Zainal Abidine bayi len ko bimu ñewé ñu laaj ko lan moy say tank ak lan mo la indi mu ne dama ñew pour laaj la ben laaj lan motax ma lay saga nga may jox pom Zainal Abidine ne ko man aw mo moma bobu lu moy pom pom rek la am suma yoron lu upp ay pom tamit dama la koy jox Allahu akbar kon man ñi def vidéo yi di saga man ñoñu lay adresser ñom lay adresser vidéo bi li ñëk nak ma ngi leen di ñaan nañ muñ waye li ci top moy ma ngi leen di wax ni nañu réagir ak xel ak xam xam pa xol pa ñëk dedet buñ def lool mukk shaytané di am liko gëna lenn kay lañ wara def nañ ko ñaanal yalla yalla soppi ndax am nañu fi saga won ay yonent ño gëna for ay wali am nañu fi saga won ay sahaba ño gëna for ay wali am nañu xamne dañu taxawon ci jakkay ne kuy tejeeti sa khutba nang ko tejee ni sayyidina ali nit ku bax sayyidina ali warkat la waye xolal ku ñu wax Omar ibn Abdul Aziz satu sayyidina Omar mo ñew mu ne dedet sayyidina ali karamallahu wajhahu koku nit la ku teeg ku am diine mom la yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waxon ni ana madinatul ilmi wa aliyun babuha koku du ko reer kon mbok yi ma ngi len di ñaan nañu réagir ak xel waaw ma ngi nuyu ñepp nak di ziar ñepp di ñaan ku meuna partager vidéo bi nang ko partager te yalla rek tax waaw vidéo bi nak bokul ak vidéo yoy ñuy wax naan ko ko partager li wala la dedet defuñu ko ngir def dara waye dañ ko def ngir dalal ñi nga xamne ñom lañ togn particulièrement ku ci melni man dañ ma togn ndax man sama silsila ci Tijaniya direct ci Cheikh Oumar Fouti radiyallahu anhu mashallah nafa'ana Allah iyyakum bi barakati ya Cheikhana ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yalla jam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.